Ahmad Ndiaye Thierno Amakan Diallo ak mboolem kilifay dëkk bi góor ak jigéen di nuyu bu daganee mën a ay gan ñoom ñu jógee ba Daara délégation bu taaru bi Hadji Ba ak Thierno Amadou Ba ànd ak seen doom Baye ñëw wutu fi Thierno Alpha tey mën naa wax sax ne ñu bokk ci suñu délégation bi ci boppam di nuyu Thierno wala Bëllëb Souleymane Ndaw xam naa noonu ñoom Bëllëb lañ mooy seen maam ci wax ju gàtt rek ñun ñëpp ñu bokk wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñëpp dañoo jàng ci alquran ne wa ma bikum min ni'matin fa min allahi xéwal moom fa yàlla lay bàyyeekoo sayyidatuna aïchatu ci qissatu xaadisatil ifk ca bannaa feq yi ak ñi seen xel gàtt tegee ci moom lu ñaaw ay tuuma ba alquran ñëwee leeralal ko ne ko inna alladina jaa'u bil ifki minkum usba aaya ba jeex yonent bi ne ko inna allaha qad barra'aka yàlla setal na la teggi na tuuma yi yaayam ummu Aïcha yaayi Aïcha dafa jóg ne ko Aïcha jógal nga sant yonent bi mu ne ko déedéet laa ahmadu illa allah du ma sant kenn ku dul yàlla ndax yàlla moo wàcce alquranam ji ne man mii dañ maa tuumaal kon laa ahmadu illa allah mbokk yi qulu alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel Thierno Boubacar ni ma ko waxee yaag sa boy say bokk yi nga bokkal nekk ci dëkk bi mais Thierno Yaxya ñi wax ci turu daayira bi may dugg si ci dëkk bi ñi ma nekkal ci oto bi dama ne leen fan yi de dem naa dëkk yu bari waaye nag maa ngi door a jëm ci samay bokk fu ne nii de bu ñu yebaloon benn waaye mu jógee fu sori ñu ne ko demal ca dëkk ba ñen niroo ñëpp nga bàyyi leen fa ñen niroo ngeen génnee leen fa yaakaar naa du ma génn ku ñëw daf ma fi bàyyi loolu moom lu leer la dajee naag benn waaye Makka Minan ni muy jaxasoo alaaji xam nga ci dara mu ne ma foo dëkk ma ne ko Ngodiba noo tudd ma ne ko diw mu ne ma Ngodiba fu mu nekk ma ne ko Kaffrine Saloum mu ne yow dëkkoo fa de yow sa fan naa wax naa mu ne ma sa bakkan bii mu ne ma dëkku la Kaffrine amul ku sant ba ku am bakkan bii nga yor ma ne ko bakkan bi lu ci ne mu ne ma sa bakkan bi Fuuta la dëkk waa ju yéeme la nag benn inspecteur d'académie loolu duma ko fàtte mukk te dëgg la it nag kon tey ci samay bokk laa ñëw bu waa tey ba wax nag ne kon ba nga ñëwee tey ba ci ñoo ñëwoon ak ñeneen waaye daal yàlla xam na ne wax naa ko ci oto bi may leen tey ci samay bokk laa jëm maa ngi sant yàlla bu baax dajeeg bokk yu baax bokk yu sell ni Thierno foog naa Thierno Amakan la wala Thierno Amadou Ndiaye am na ku ci laal yu bari lu xam ne doyoon na jotaay bi damay wax ne dafa am lu xam ne amut firi amut taawil amul wax sa xalaat amul soppi wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan amul wax sa xalaat amul firi amul sëriñ bi nee na amul je crois amul je pense amul neex na ma amul neexul ma wa bil waalidayni ihsaanan mutlaqan rafetal rek jëmee ci seen ñaari waajur ak circonstance bu mën a am maqaama mu la yàlla mën a may koo mën a àndal loo mën a yaakaar loo mën a am ma ne wa bil waalidayni ihsaanan moo lay fare kaw Baye Niass kat radiyallahu anhu wax na ne sama waajur lenn lu xam ne xawoon na ko kii ci man mu ne mooy sama mbind mu ñaaw mi
radaatu qalami mais lu ne defal naa ko. Cheikh Mouhamadul Khouraychi ibnu Cheikh Ibrahim moo ma nettali doomu Baye Niass mu ne Baye Niass nettali na leen benn waay bu mu doon feesloo gàtt xam naa ko bu ndaw lay war a sant. waa ji bu demee rek toj gàtt bi ba mokk rupp gannaaw bu mu jëlee la ko ca neex bu jëlee benn tànk bi rek lupp bi la ca des mu toj ko toj ba mu tasaaroo rek mu indil ko noonu tegal ko sëriñ bi. mu ne benn bis mu ñëw Baye dafa bëri woon sutura amoon sutura jëmmi sutura bu waaj ñëwee teg rek mu muuñ rek. waa ji génne sax dara waa ji dem benn bis nag mu génn ba waa ji dem muy jàngal taalibe yi mu ne kii de bu xamoon li ma feesal sama bàyyi Alaaji Abdoulaye ci gàtt bu feesee sama gàtt bi dina indi lépp waaye fekk waa ji dem na sutura waaye loolu li tax ma di ko nettali mooy taxawaay bu mu amoon ci bayam taxawaay bu mu amoon ci bayam nee na lépp luñ nekk nii xasanatun min xasanaati yi nee na ko sax Alaaji Abdoulaye yaa ngi dem Makka ñaanalal bay maam Alhaaji Abdoulaye ñaanal ko bu fekkee des nga tuuti waxtu rek nga boole ci ñi ci des ci man bi mais ñaanalal sama bay Alhaaji Abdoulaye ubil waalidayni ihsaanan du soppeeku bokk yi benn point néew beneen bi mooy wax naa ko ngoti ba xale yi ma ne leen lii ngeen di wax ne da ngeen koy sàmm da ngeen koy ñoŋeel mag ñee ko fi indi yéen indeegu leen dara njaboot gi bu ñuy toog bay xemem bay man di def mag ñi la ñoom defaguñ dara li fi nekk ñëpp mag ñi la am naa yaakaar jàkka ji mag ñee ko lijjanti benn garab bu fi nekk bu am fukki at wala ñaar fukki at bu fi Cerno Boubacar mii def wala Cerno Yaxya mii amut mut la xam garab yi fii nekk yëpp ak tool yeeg système beeg lépp mag ñi ñoo ko fi indi sàmm dara nag xamal ki ko fi indi loolu mooy nit ñi dañu war a am ràññee beneen bi mooy bu dul sax sa bàyyi seen sëriñ bi ngeen di wax Boubacar Mawlana Cheikh Ibrahim dafa wax ne liya nadratun ila ibni aadama yastaxilu maahu lbuxd bàyyi mu ne man maa ngi xool doomu aadama ibnu aadama dégg na arab xam na nu ñuy waxee waxul liya nazratun ila attijaani wala liya nazratun ila al muslim rawatina nag liya nazratun ila taalibey Alaaji Abdoulaye déedéet daf ne liya nazratun ila ibni aadama maa ngi xool nit yéeféer jullit tiijaan murit chinois sénégalais ñu ibnu aadama mii yàlla bind maa ngi koy xool bët bu xam ne du ma ko mën a bañ mukk moo tax Baye dafa boole woon moom bëgg ñëpp Baye dafa boole woon di toppatoo ñëpp Baye dafa boole woon di sonn ci ñëpp Baye dafa boole woon di dimbale ñëpp Baye dafa boole woon di taral ñëpp zawiyam bi ci Léona Niassène Maam Alaaji Abdoulaye ba mu demee Fass bëgg Cheikh Tidiane dafa jëloon buum natt zawiya Cheikh Tidiane bi ni mu toll ca jamono jooju ba mu ñëwee mu nattee ko zawiyam bi mooy zawiya bii ci Léona Niassène bi ko Baye di yeesalaat déglu ngeen kaset bi daf ne Cerno Hadji Abdoul Aziz mu ngi nii teew kon Seydil Hadji Malick mu ngi teew mu ne Cerno Seydou Nourou Tall la foog naa mu ne mu ngi nii teew kon Cerno Cheikh Hadji Omar Foutiyou Tall mu ngi nii teew mu topp noonu di wax ba këru tijaan yëpp ci Sénégal mu ne kon tijaaniyatu kulluha tijaaniyatu yëpp ñu ngi nii teew xanaa kon bàyyi kañ toppatoo woon na ñëpp xanaa bàyyi fonkoon na ñëpp mais ba ceeb solo kañ Serigne Mbaye ku ne xam na ko moo daan toog taalibe yëpp toog bàyyi na ko Serigne Mbaye jógal wax ak taalibe yi Serigne Mbaye nopp nelaw ñëpp adduna ñëpp teew bàyyi ne ana Cerno Hadji Abdoul Aziz bu Cheikh Omarul Fouti Cheikh Hadji Malick lu mu ne mën a ko jógal taxawee sa bokk ci diggi Léona Niassène ñu jébbal ko boromam Serigne Mbaye nekkul Medina Baye Serigne Mbaye ñu bëri xam Léona ci wetu Maam Alhaji Abdoulaye lañ ko denc Cerno Abdoul Aziz si Dabakh Malick ci yaram bi mu commencé di daw di dellu gannaaw léegi la mbir yi xew rek di attaqué di engagé wu di dem ci kanam mais mag ñi ñoom dañ doon engagé wu dem ci gannaaw léegi la man la mais bu njëkk du man looloo xewoon anamu ñu ne ma nga nene léegi nag lu xew anamu ñu ne mooy borom dara ji ak borom kaara yi léegi la xew mais xewutoon booba Cerno Abdoul Aziz bàyyi na ko boo ko taxawee wut kenn du ko taxawee xanaa booba kañ
Medina kañ xanaa ku taxaw Serigne Mbaye warul faa tumuranke Hadj Abdoulaye Niass li mu am ci njaboot ku taxaw Serigne Mbaye ci kër baayam ci wetu baayam xanaa warta tumuranke Baye kon dafa doon jàngale wahdatul muslimina ne jullit ñëpp benn lañ te Cheikh Tidiane kat génn na ci jàkkaam ji ñëw fekk ñaari muqaddamam ñii naan ñun la suñ sëriñ ci zawiya Baye na Cheikh Tidiane na man yaarifu nii wax yi mbir mi kat diw la wala laa déedéet mu ne yàlla mbiram lenn la li ma leen di jottali mu jógee ci yonent bi mu jógee ci boromam loolu rekk la loolu moom amul kii la wala fële la kon ma ne bàyyi l'humanité adduna bi la doon xool mu ne bët bu xam ne mu ne dana jomb ak mbañeel da ca topp mu koy wax wala mu koy def te bi mu ko waxee daf koo jëfee ndax bàyyi Kwame Nkrumah bu Ghana chrétien la bëggoon na benn soxna bu xam ne du jullit ca Égypte Jamal Abdel Nasser bàyyi wax ko Jamal Abdel Nasser ñu toppatoo ko ñu may ko mu am ci doom bu góor général Yacoub Gowon bu Nigéria du jullit doomam Ibrahim la ko tuddee Ibrahim Gowon bàyyi ak Marshal Tito ca Ghana bu Yougoslavie bàyyi lëng na ko wax ak moom wax ko dénku ko mu dégg lam ko wax nangul ko bàyyi ak Khrouchtchev ca Seddu Seyna ca Caire bàyyi ak Jamal Abdel Nasser ab tijaan la woon ñaata yoon ngeen gis moom bàyyi ne allahu akbar ci gannaawam wala ci wetam dutoon ab tijaan jegewutoon ko sax gëmutoon sax Cheikh Tidiane yi mais dafa tere bàyyi doon wuy ji invitation moom it muy wuy si bàyyi roi Faysal bi muy ñëw Medina Baye dafa ñëw sukk ci ronam ndax taalibeem la déedéet bàyyi jëflante woon naag bu Médine jëflante woon naag Ould Dadda jëflante woon naag Bourguiba jëflante woon naag roi Faysal Yacoub Gowon jëflante Hassan II mboolem jullit ñi Sénégal wax noppi Baye dem na ba Ndar seeti sëñ Iyane Baye dem na ba Tiwaawoon fanaan kër sëñ Babacar Si ca lalab diima lalu bopp xànjar Baye bind na téeréem Kashiful Albas ne yóbbu yëddal leen ma ko Alxaaji Omar Ndaw ca Daaru Salaam Baye bind na Kashiful Albas ne jël leen copie bi yëtal ma ko Alxaaji Aliou Fatou Cissé ca Jaamal Baye taal na otom dem ba Touba seeti ñu bëri waaye sëñ Fallou gën cee fës Baye xisa bi may faral di wax maam Aliou Fatou Cissé ñaari yoon la ko Baye jaale si ñaari yoon ñëw ci dëj bi mu jeex mu ñëw jaale si waat mu ne ko damaa bëggoon camion dëgg ngeen yow sax du ma ci dugg kon lii nazratun ila ibni aadama yastaxilu maawul buxdu booy taalibee Baye da nga ci am cër da nga ko dund xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi ñu ngi koy ziyaara ku ñaanal yàlla dafa ñëw fekk benn zikkarkat woykat ci xabru bi mooy woy xew léegi rek yoo xam ne moom dalay yëngal dalay yéem waaye du lay yéegee waaw ay woy yu xam ne kenn xamul fu mu nekk nii sëñ Mahi moom xam ngeen ko mu ñëw rek fekk waa ji di zikkar waaw ñun ku dul bàyyi bugguñu lu dul bàyyi bugguñu lu dul mu ne ko bàyyi li ngay wax ñun yow boo bëgg ñun bëgg nii lan mooy bëgguñu woy xew nii rek ku dul bàyyi bugguñu lu dul bàyyi bugguñu lu dul Medina bugguñu sëriñ bi na tekk bàyyi mu ne ko lan mooy bugguñu rek yow boo bëggut ñun bëgg nañ ba leen loolu xalifa bi kon dafa am yu xam ne bu fekkee taalibe Baye nga danga ko xam Baye loolu la jëlee ci Cheikh Tidiane yi Baye dafa wax ne daan naa xalaat di sayru pour dolleeku ci yàlla Cheikh Tidiane yi li mu yore nangam dégg ngeen xisa bi mu ne waaye man sax Cheikh Tidiane mooy lépp lu ma am ci yonent bi ci yàlla Cheikh Tidiane moo ci sama waasitatu ñi baatab waasitatu la jëfandikoo kon sëriñ boobu it bàyyi ko xel ci loolu bàyyi ko xel ne moom ñëpp la doon xool waaye ndimbal dégg ngeen xisab Joseph Turpin 1925-24 bàyyi amut lu mu lekk léegi lañ am lu ñu lekk amut lu mu naan léegi lañ ko am amutoon lu muy war da daan war fas Cheikh Baye Cheikh Rafal téye fii wala Serigne Mbaye wala ci wala lii muy lekk biir Kaolack lu muy lekk bañ tegtal ko Joseph Turpin mu lebal ko dugub lu mu nawetoo Cheikh Mouhamadul Mahi ñiy déglu sa waxtaan lu bari min nañ ko Serigne bi xalifa bi maa toog ci suuf mu toog nii ci kaw
ne ma bés de dugg naa sama nekk Baye Niass may nuyoo ba agsi ci Joseph Tourpin nuyu ko ne ko Joseph Tourpin Baye tourné ne ma maa ngi ne lan Papa Joseph nga naan Joseph ku dul jullit Cheikh Mahi moo ko nett nii comme ni Baye toogee nii Baye ne ko Baye Papa Joseph Tourpin ba ma déggati nga ne Joseph Tourpin mu ne Joseph Tourpin nii nekk ci beneen diine maa ngi leen di dénk su ma fi bàyyeekoo ku bokk ci moom na ngeen ko jox cër na ngeen ko tarangaal ba ma fi bàyyeekoo ndax kat toll naa jamono bi ma demee loolu tam jàngale ci Baye def loolu jëflante réerul muslimin soxla lu xam ne dagan na ci ñoom lekk naan mu waaxu dem ci ñoom mu demal ko dugub waaye kóllëre donte kële du jullit mu ne maa ngi bàyyi dénkaane te loolu taalibe bi yëpp la ba yow mal xiyam ku ci dajeeg lu takk ci Joseph Tourpin na nga ko teral na nga ko fonk waaye xanaa Baye joxaale nañu kon képp koo xam ne même bokkoo moom diine rafetalal jëm ci moom dimbale ko mën ngaa jëflanteeg moom Baye xatalutoon daara wallaay bu xataloon du dem Chine 1963 wallaay bu xataloon du dem Alad ci Mauritanie yi wallaay bu xataloon du dem Ghana ay na barhamu wama barhamu hata fanaw fihi wahamu bu xataloon loolu du am de bu xataloon Kano Ibada Zamfara Zaria Sokoto Jos du demee nii de bu xataloon du dem Kuwait bu xataloon du dem Bahrain bu xataloon du ne Karachi bi xalaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabi fi ala xataloon du demee noonu de ndax ba muy wax ne Karachi biha xalaftu ahla mawaddati du ñoon ay tijaan de du ñoon ay taalibe Baye de Baye mu ne dem naa fa fekk fa samay soppi yu baax jox ma sama bit Karachi ca Pakistan dem naa fa gis naa fa nit ñu baax ñu bëgg lan la doon junj ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël bigam yaxal ko taalibeem di ko jàng ci àdduna bi kon Baye dafa fonkoon mboolem jullit ñi fonk mboolem lu yàlla bind li nazaratun ila ibni aadama boo xatalee rek du dox damay faral di wax misaal maa ngi koy waxaat léegi wax naa ko nga tufar ba xam nga boo taxawee fii ne la jërëjëfee Baye dana am ko xam ne du wax jërëjëfee Baye nga dégg ko ñàkk ko dégg du ko wax parce que ñëpp nag Baye du seen sëriñ neexut a wax de mais il faut dire la vérité Baye mooy sëriñ ñëpp déedéet am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ne du Baye du seen sëriñ waaw boo taxawee nag ci mbooloo nga woote ñëpp toog jarul sax ne yaa woote nga toog waxal kañ Sayda Aïcha rek yonent yaayam na ko santal yonent bi mu ne yàlla wàccee na ci moom aaya ne sax nga mu ne ko daal non la ahmadu illallah yàlla kañ moo wàccee alxuraanam la ahmadu illallah yadullu ulama yi suñu ne kon loolu dalla ala safai quwwati imaniha wa safai aqidatiha waaye waxuma sax loola waaye ci jamono ji fii boo toogee fii boo nee wax leen jërëjëfee Baye bul dof ba yaakaar ni ñëpp wax nañ jërëjëfee Baye de am nga ñëw baare am nga marchandise mu xam ne boo ko waxee ñëpp naan ci ndox moom boo ko tegoon léegi yàlla na yàlla defal jàmm ki am diabète mën na ci naan ki am tension mën na ci naan yàlla na yàlla defal jàmm nag yàlla na ñëw ki boppam bii métti sax bu naanee ndox sax moo gën a efficace paracétamol boo ko joxee mu naan ki jaaxle boo ko joxee mu naan ki lekk boo ko joxee mu naan waaye boo fa tegoon léegi ndox mu saf suukar wala ndox mu saf xorom am na ñoo xam ne génn nañ waxal alhamdulilah rek wax leen mbooloo mi wax leen alhamdulilah Baye sax loolu la doon wax ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin am na ku xam ne boo ne wax leen jërëjëfee sama sëriñ tànk nga ko baare nga ko loolu moom leer na nañ nit moo mel noonu nit la yàlla bindee noonu moo tax Baye def ne Karachi bi xalaftu ahla mawaddati li mu ci jublu mooy ñu bokk bëgg yonent bi la ca lay tegtal ba daf ne hum nasaru diina nabi fi'ala ndax ñooñu kat ñu taxaw ci wetu yonent bi la dimbale diine l'islam loolu mooy tegtal bi te mu ngi leen tuddee ahla mawaddati yooyu bu fa nekkoon Cheikh Al Hadj Abdoulaye wala lii dana leen baare ba dana am yu mu leen wax yu xam ne noonu la duñ ko ca déglu nit ñi nit la ñu donc lii nazratun ila ibni aadama nañ ciy bàyyi xel ci jotaay yi bi may tëjee mooy xaadisatul ifk bii mu tudd léegi Thierno Amadou Ndiaye la wala Thierno Amakan Diallo am na ko ci wax ne waxal ci dëkkandoo bi xam nga dafa am benn waxu alquran bu gàtt ñaari baat la xadis ñëw feelu ko di ñaari baat
wallahi su ma ko mënoon a dugal ci constitution adduna bi nga xam ne ku ko violé rek ñu yóbbu la fële adduna bi yëpp rek la ñaari baat yi ci alquran daf ne yàlla daf ne wa qulu linnaasi husnan dee leen wax lu rafet point wa qulu linnaasi nit ñi dee leen wax ci ñoom lu rafet njëkk jeex na amul je crois li ma koy wax amul je pense amul nañ xaar sëriñ bi ba mu ñëw ba xam lu mu ciy wax amul ci de dañ xaar sëriñ bi ba mu ñëw ba xam lu muy wax ci wa qulu linnaasi husnan amul ci waqulu wax leen linnaasi waxu soo lil muslimin de waxut li tijaani yiin linnaasi xusnan lu rafet rek amul firi amul saf na suukar amul saf na xorom amul ma mos nga ak mosoo xusnan lay firi ak kuy sa sëriñ maqaama moo mën a am xusnan rek lay firi xadis ñëw ci peggam bi ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw mu ne mut ni mu dàkk na wax yiw wala mu noppi waaye mbokk yi loolu yomb la lu gàtt ndaw ku ndaay sama doomu nijaay Souleymane jégal ma ñooy samay nijaay ñooy samay doomu nijaay sama yaay ndaw la sant ndaw ku ndaay li leen xadis jafe-jafe ñaari baat yi sax mokkal nañ ko falyaqul xayran aw liyasmut waxal lu baax maa nga noppi ma ne loolu it amut nañ xaar ba sëñ bi ñëw amut nañ xaar ba bay xeewu wala ba yaay ñëw wala ba imam julli bu pare ñu laaj ko lu ci xalaatam amut dara xul xayran aw taskut waxal yiw wala nga noppi rek nag un point un trait ñu dem reeri lii léegi-léegi sax ma dégg kuy wax ak dëkkandoor juróom-ñeent fukki kër ndeyjoor càmmooy yonent bi nee na ma ne li ci gën a gaaw yonent bi mu ne wax leen yiw wala nga noppi yonent bi mu ne waqulu alquran mu ne waqulu linnaasi husnan loolu ñaari baat yi nii damay toog di xalaat docteur Fatih Yakin benn turc la bu am doole bu am xaalis bëri xam-xam dafa bind benn téere mu ne annaasul aana bi annaasul aana ila annaasul aana allahumma salli ala rasulillah annaasul aana bi xaajatin ila qalilin min alkalaami tayyib mu ne nit ñi fu mu ne wax ju teey sax ju neex ju baax wax leen ci tuuti rek noppi dégg ngeen kooku moom fi toll mu ne jamono ji ñu toll mu ne lu baax li nga amee sax lu wér li nga yore lu neex li nga yore mu ne wax ci nit ñi tuuti rek te noppi lu baax sax boo ko bàyyi ñu ne sëriñ bi ak a bëri wax duñ nga wax sa kanam de fii moom dañ naan teg naan sëriñ bi du nit bi waaye bu programme bi demee bañ dem barial ba pare ci biir oto yi ci kaw sareetu mbaam mi ci kaw fas yi ñu naan waaye sëriñ bi ak a bëri wax jotaay bi yëpp da ko wax yow nag nga téyee nag di wax rek nit ñu toog ne teg moo tax ma ne barki démb wax naa benn waay ne njub du ñaane may njub ma ne ko waaw man danaa la ci doon leneen ci jamono ji jub rek doy mu ne ma njub am na ma ne ko waaw ma ne ko jamono ji da nga jub mais li ma lay wax si boo ko amut doo mucc mu ne ma lan la ma ne ko teew sa bopp nga ne xujjaara di xool teew fu mu ne daanaka booy ñaanal nit ñu njub ñaanal leen ñeent fukki yoon njub ñaanal leen juróom benn fukki yoon ñu teew seen bopp yi ñor fu mu ne boo ñorul rek du sotti da nga baax da nga sell da nga jub mais borom xel mu xam ne mat na 10 kilomètres ñëw wër la ndomb di la wër bu yàgg nga ne kii la kii bu yàggee rek nga déglu ko fu mu ne moom jamono jii ñu toll boo teewut ñoroo ñu ëmbaale la yóbbu la loolu jub ak a bëri ak ñu xam ne ñu sell lañ ñu baax lañ ñu bëgg yàlla ñu bëgg yonent bi mais ñàkk teew ñàkk yor dajeeg borom xel mu ñëw borom xel mu rafet ëmbaale leen ñu dem ba ca feebar fekk la yàqu bëri na l'irréparable am na waa ji ma ne ko fu mu ne kuy ñaanal yàlla jox la nga teew ñaari sax nag nga teew ak nga teey xaadisatul ifk bi mu xewee ca gazwatul banil mustalaq Sayda Aïcha tarde Seydina Safwan ibn al-Mu'attal ñëw di ko dimbale ñëw ñu ne xëy coow lu ne pour weer nit ñaa ngi wax ci biir dëkk bi Sayda Aïcha yëgul weer gaa yi naan mook Safwan Seydina Safwan mook kuru ji rek ba ñu dajee ak
yaayi Aïcha kuñ doon wax Sayyiduna Mistah ibnu Athaath fekkee woon na xare Badar mais ba yàlla Seydina Aboubacar la wala boog Seydina Aboubacar moo ko doon jox ravitaillement Mistah ibnu Athaath alquran sax mooy aaya boobu muy wax wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yutu ulil qurba wal masakina wal muhajirina sibla comme tukulóor yi ñoom dañoo bëgg riwaayatu Warsh ulul qurba ma bañ leen jàngal ulul qurba ñoom Warsh rek la ñu jàng man mii nga ci laa mokkale alquran wal yataame ma bañ wax wal yataama wal masakin ila axiril aaya Seydina Mistah am benn problème ak benn waay ñu ne ko yow Mistah nii fekkee na xare Badar te yonent bi ne woon na ñooñ Badar ifalu ma shi'tum mu ne ko waaw Mistah mii de dama ko dégg muy wax ci problème mu Seyda Aïcha ci la Aboubacar ne waat naa ci yàlla ne ravitaillement ndimbal li ma ko doon jox dagg naa ko tey doom dafa jege xol Seyda Aïcha te Aboubacar ni mu jegee yonent bi jël doomam jox ko nit ñi di wër doomi Aboubacar Mistah Aboubacar Seydina Aboubacar moo koy jox muy lekk moo koy jox muy naan guddi ak bëccëg te fekkee na xare Badar xanaa kooku baax na ku fekkee xare Badar ku nekk ci doon Aboubacar xanaa baax nga kuy saxaabi yu sax xanaa baax nga waaye li ma leen doon wax coow lu nekk ci dëkk bi rek weer bam na ci pëndëx Seydina Aboubacar yëg ko ne dagg naa bépp ndimbal bu doon dem ci moom dem wax ko yonent bi annoncé ko mais xoolal alquran mu toog rek alquran ne wala te yonent bi ne aaya wàcc na de nee na wala ya'tali ulul fadli ci Seydina Aboubacar la wàcc wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yu'tu ulil qurba wal yataame wal masakin wal muhajirina fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum yonent bi ne ko Aboubacar yàlla mu ne ngañ li nga gëñoon nga seppi ko teg fële Mistah moo ko wax moo ko def waaye comme yàlla jox na la al fadlu wa saa te yàlla moo la ko jox jéggal ko wal yaafu wal yasfahu Seydina Aboubacar ne ko léegi-léegi delloo naa ko léegi-léegi mu ne ko delloo naa ko léegi-léegi teg naa ci sax ala tuhibbuna an yaghfira lahu xanaa yow bëggul la ëllëg boo amee rëcc rëcc yow yàlla jéggal la Aboubacar ne ko léegi-léegi xisa bi ñaar mooy kilifa foog mu am ñaari capacité d'encaisser nit ñuy wax rek alaaji ba bu ñu sonnal yaa jaxase dëkk bi yaa jaxase réew mi mu mel ni yow maanaam force boobu foog kilifa am ko adduna yëpp ñëw teew na la diw nee na yow la diw nee na nga ne waaw bàyyi yow bañ par nga ne yow loolu bi fu mu toll mu jox la nga naan ne ko loolu bi des naa sax suukar de force boobu foog kilifa am ko waaye yow ko wax loolu diw baax na diw saa nga moo wax loolu baax na diw yow foog ci loolu ngay nawet ca ngay dee sax nag da ngay am force ku ñëw ne la diw moo wax nangam moo la teg nangam moo wax sa der nangam nga ne soxna si ataay bi fu mu toll gaawal ci ataay bi mu ñëw wala sama jukki bi fu ma yemoon démb beneen bi mooy li nga rëdd nag pour wax ko pour def ko adduna yëpp buñ taxawoon ne doo ko fi waxee wala doo ko fi defee jaaral ci seen kaw nga jaaral dem def ko ñaar yi fokk kilifa am ko waaye beneen force bi nag te mooy bu njëkk ba sax mooy wali yaafu wala soxo Baye Niass mu ne teraanga wala mbaax fekk yaa ngi ràññee ne Amadou mi du ci bokk bu leen ko jox mu ne loola du mbaax joxal leen ma paate ak demba waaye bijji ak jaam buñ ci bokk bàyyi mu ne loolu du mbaax leneen la mu ne mbaax it fekk yaa ngi di fexe rek nay lépp ci sa loxo rek lay jaar ku wax lu baax bu ko nga merce lu tax moom mu wax man waxuma bu jaaree ci keneen ñi gën a bañ sax nga commencé ci ñoom wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yutu ci Seydina Mistah la wàcc Mistah nii di wax sa doom te xisa bu métti woon la nag Seydina Aboubacar ak ci yonent bi ak ci Seyda Aïcha waaye tarawul alxuraan ne ko dee Seydina Aboubacar bu fekkee ku la wax lu la naqari wala yow ci sa njaboot nga dagg ko bàyyi da nga dagg ñëpp
mu ne ko te nag teraanga ji yàlla jox la ba nga ne dagg naa ko ak teraanga ji nga yore ba nga dagg naa ko yàlla la ko jox. bokk yi xisa bi li ma ciy wax mooy li Thierno waxoon ñu wax ko ci dëkkandoor gi ba léegi buñ moytoo la dugaloon nit ñi ci xaadisatul ifki mooy coow liy wër yow bu ci bokk. weer nit ñaa ngi wax ba Seydina am sax bokk ci yow ne la tekk rek daanaka mooy ne rek xul xasanan xul xayran aw taskut li bàyyi wax rek yéeneel ñëpp mbaax booy séddale bu ci am xajji ak seen séddale joxal ñëpp amal ak ñëpp kóllëre amal ak ñëpp jàmm lii kat mooy baatab alfayda xam nga faydu wala fayda wala faydu ko ni ñu ne waxee ñu bëri dañuy tooñ baat bi tey dañ koo tooñ da ngay wax ba pare sax di taalibe bàyyi sax ci biir taalibe bàyyi nga wax ba pare ñu ne alaaji ba mii du taalibe bàyyi parce que du ñooñu faydu parce que déggal ni muy waxee am na ñoo xam ne fa ne faydu dañ koo tëgg niñ ko bëggee ñoom rek ci ay kaddu ci ay jëflante ci façon yi daayira ci façon yi colin yow sa bàyyi nekk fi doon gor mat di taxani di dox Medina Baye ànd ak Sidi Ali Cissé ànd ba léegi yow nga ñëw système xew léegi mode xew léegi rek nga ne ñii kat nangam yi xew léegi wala jullit ñii kat nangam mais jar na bàyyi xel. tey ba ñeseen barki démb bàyyi ala dimanche ak naa dimanche la bàyyi alaaji Baram Kouta xëy na woon dimanche la de bàyyi alaaji Baram Kouta yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci saxi pays bi ci mag ñi téeméeri at bi mag ñi moo génn àdduna barki démb Kolma ñu dem ci dëj bi Medina yëpp a ngi teew ma ànd ak sama bàyyi Souley bi ñu agsee ki yore programme bi ne waa Ngodi ba agsi nañ Souleymane Ba rakki alaaj Babou Ba Cheikh Ibrahima Ba Cheikh Baye mii ñoo ànd Cheikh Ibrahima Ba doomu alaaj Babou Ba bi ñu waxtaanee ba waxtaan am benn paa bu jógee fële sol lu bleu ñëw ne ana ko ci Cheikh Ibrahima Ba jógee Ngodi ba ñu ne ko kii la mu génnee junne ne ma am mu ne ma baatam alaaj Babou bi ma dégg mu ne ma ñaari yoon laa gis alaaj Babou Ba ci sama dund am naa nangami at mu ne ma benn ba tool yi kër xayre xam nga ko maanaam ba dégg naa ko mu ne ma falaa nekkoon waxambaane maanaam góor gu ñu doon dimbali la damay wax dimanche mu ne ma tool yi kër xayre ñu ngi bayal bàyyi ba añ jot maa ngi nekk waxam xale bu ndaw mu ne ci ron garab bi mu ne ma seen Serigne Aliou Cissé takk nga ñeent ñu waxoon takk nga ko xam naa ta adduban ñëpp a ngi toog mu ne ma seen Serigne Aliou Cissé Serigne Mbaye ñetteel ba ak alaaji Babou Ba ñeent la moo waxoon de mu ne ma gis leen ci ron garab gi añ jot na ndaw ko ndaa yaa ngi lijjanti añ mu ne ma gis leen ñoom ñeent loolu mu ngi ci message bi yaa ma ko yónnee déedéet du alaaji Ablaye Serigne Mbaye la ma wax Serigne Aliou Cissé alaaji Babou ñetteel ba laa fàtte ñeenteel ba mu ne ma gis leen ci ron garab gi ñi nga taxaw rek góor gi moo may nettali de mu ne ñu ngi taxaw rek mu ne maa ngi nekk xale ma daw këf benn bool dem ca ron garab ga tegal leen ko ñu añ mu ne ma dem doxi sama yoon ma ne loolu de dégg naa ci lu dégg bu gaaw ne ñoom xoolal liggéeyal bàyyi sax nit ñi di añ ñu taxaw añ laajuñ añ te xanaa séddaal yi kay xanaa tool kër ay rek xanaa waroon naa mën a wax ndaw ko ndaw di wax jox ma bële bii jox leen ko taalibe yi yooyu moom moo xew léegi taalibe yi sax naan bii jox leen ko sëriñ bi jox leen ko taalibe yi ma ne ko ñoom ñett mu ne ma lii keroog laa njëkk a gis sa baay ñoom ñeent ñu ngi taxaw gannaaw buñ bàyyee bu bëgg a dee nit ñi di añ ñu bàyyi nit ñi di añ mu ne man maa dem ne ci benn booy ñoo tegal leen ñu añ ci mu ne ma beneen ba dama doon jaay jën ñëw ba nga ko di ba ne ayoo jën jigéen ñi génn mu ne ma sa bàyyi fekk mu ngi doxantu génn mu ñëw jigéen ñi dima laaj yow foo dëkk ma ne Taïba Niassène mu ne ma sa bàyyi jege si ne ma Taïba Niassène yow kañ suñu mbokk nga mu ne jigéen ñi jënd jën yëpp mu ne ma ñaari yoon laa gis sa bàyyi kër xeere ak yoon booba mu ne ma mënatuma dara waaye ma dégg ñu ne doomee alaaji Babou Ba rek mu ne ma jox la junne bi pour ziare la ko kissa boobu li ma ci jàng mooy mag ñi liñ nekkoon sellal xoolal man alaaji Babou mu bay bu bëgg a dee añ jot amul lu mu añee ndox jot amul lu mu añ ba man 2024 ma sol sama dara ci oto bu sedd guy benn waay ñëw di ma jox junne
ci góor gu taxawoon ci doon garab te amul lu ma ñëwee. ndax dégg ngeen xisa bi la ma wax leer na de waxut ma ne ma Cheikh Ibrahima am sa waxtaan wi neex na wala sëriñ dafa ñëw ne ana kuy Cheikh Ibrahima anam ñu ne ko kii la mu ne ma sa bay ci kër xëye ca ron dimbu ka laa ko gisoon kon maa ngi lay ziare junne bi man la ziare ma ne man la ziare waaye wax leen dëgg rek yoonam ci man la ma wax leer na sa bay ci ron dimbu ka ku ci Cheikh Ibrahima ba si xanaa kooku ñu wax dëgg yàlla Cheikh Ibrahima deful ko dara moo tax xale yi foog ngeen yeewu foog ngeen jàpp seen bay yi foog ngeen liggéeyal leen bay ju ñuy sànni amut mutlaqan wa saaxibuhuma fi dunia comme sama mbokk tukulóor yi ñoom marché rek ma bañ a jàng xafs man sax noonu laa ci mel fi dunia maarufan loolu amul firi amul lu ci sëriñ bi wax de àndal ak sa ñaari sa ndey ak sa bàyyi maarufan wa qul lahuma qawlan kariman amul firi wax fi gëpp ci suuf lahuma janaaxa zulli mbagam toroxlu wax fit lahuma janaaxa zulli minar amul firi wala tanharhuma amul firi bu leen gëdd bu leen wax lu naqari amul firi wa qul lahuma qawlan kariman bi may tëjee xadis boobu ñett ñooñu wax naa ko conférence bu mujj bi fii Kër Biram barki démb ñett ña doon dox ba guddi jot muy taw lëndëm ñu dem di seetlu ci menn xuntu dojoo far mabbu ba taw ba tooyee ba ngelaw li bari dojoo mabbu fatt pax ma ñu xool gisuñu mu ngi lëndëm ma ci digg àll bi ñu ne waaw luy pexe la xew jëloon ka ñu ne jëlal kurus bi nga woo sa sëriñ nañ taw satu la xew léegi woowal sëriñ bi wala woowal kii wala woowal sa yaay wala gars yi ne fii nag moom lëndëm na boobu oto amut fas du fi jaar mbaam du fi jaar gëléem du fi jaar mu ngi taw lu na luy pexe te xeer wi attanañ ñu ñett ak lu ñuy ponkal quelle est la solution ñu ne daal kenn ku nekk na xalaat na dawal mémoire am mu tàng jir mu fàttaliku benn jëf bu mos a jëfal yàlla te sellal ca mu def tawasul ci loola damay wax ne gaa ñi day neex rek jotaay bi ñu toog Cheikh Ibrahima ba suñu sëriñ leer gaa yaa ngi toog mu ne Cheikh Ibrahima ba moo fi man waaye buñ ne man ba xuntuma affaire bi mabbu xam ne fu mu ne nii moom nii ñu ne li Sayda Aïcha waxoon ne laa ahmadu illa allah ci la xam nga fii moom xam nga Cheikh Ibrahima ba lu rafet rek nga mën a wax dëgg yàlla lu neex rek nga mën a wax waaye li mu wax Cheikh Ibrahima Ba it moo war a yeewu xam ne bu fi nekkee di tararara bu gaa yi ñibbi ci kaw mbaam yi dañ naan sëñ bi ak bëri wax lu ma ci man dama koy fekkee bu ma ko fekkee dama ko war a bañ nag man ñu nekk ca xuntuma kenn ki ne amoon naa sama doom yi maanaam benn jigéen boo xam ne dama ko doon sàkku def lu nekk mu bañ ba benn bis moom soxna si mu woo ma ne ma maa ngi nii defal loo bëgg waaye ragalal yàlla taqillah bul ko def ci lu daganul mu ne ma arrière dellu gannaaw xawfan wa muxlisan lillahi mu ne ma ne warañ joxe gannaaw dem mu ne yàlla bu fekkee loola lu jafe la dama ko defoon rek xaalisatan lillah ubbil ñu xunt mi ñu génn doju yëkkati ko tuuti ñu jéem a génn mënuñoo génn ñu ne yéen ñaar ci des na ko na wax keneen ki ne man de amoon naa benn surga benn sàmm di ko sàmmloo wala di ko bayloo ba nawet wàcc ñëpp dem ma fay ñëpp ba mu des kenn gisuma ko ma jël la ma ko waroon a fay jënd ci bëy ak xar ak ganaar teg ko ñuy jur di jur ba mu toll ni xàll mu xëy benn bis rek feeñ ñoo ne ma góor ne ci ramason nawet de man la diw ak diw mu ne ko waaw mu ne ko waa ana nag moo doon a fay mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko bëy wii ba ci bëy wële xar mii ba ci mële gëléem gi ba ci gële dugub ji lépp yaa ko mu ne ko moo fontoo li ma la liggéeyaloon rek laa wax nga may woon xal la bëy mu ne ko waa dama cee jëndoon benn bëy benn xar benn kilo dugub di ci yaxantu ba lii lépp yaa ko moom waa ji buub yëpp mu ne yàlla bu fekkee loola dama ko defoon muxlisan ngir sa lal dimbali ñu ci xunt mi ne yaxee
ubbeeku mu des kenn ki ñu ne ko bàyyi waxal bàyyi ne waaw man de waaw bés demoon naa ca gétt ga ratti te yoon bu ma rattee bu ma ñëwee balaa sama doom di naan wala sama soxna wala sama sëriñ wala dëkkandoor wala xarit bay ak naan ñooy naan bay ak yaay ñooy naan ba pare xam nga bokkut ak la xew léegi ñëw ne la kër gi lu ñuy def nga ne il faut ma laaj madame ma laaj madame ba xam lu mu wax xam nga yooyu moom fële la xew ma laaj madame ba pare mu ne bés ma dem ratti xaw a yéex damay tënk sa bi ñëw fekk bay ak yaay nelaw xale yi bu ñu ma daan seen rek dañuy ñëw xam nañ ne bay ak yaay lay jox ba pare dañuy taxaw mu ne keroon nag xale yi taxaw rek ma téye seen bi rek téye meew mi rek bay ak yaay di nelaw ba bët set mu ne ma téye meew mi rek ñu yeewu ma ne leen dama ratte woon xaw a tardé ndax wutaane konta yi ñu fekk ngeen di nelaw xale yaa ngi doon yuuxu yetta daa xaw na di dugg ci sama tànk yi di génn bay meew nag ñeeg ne mu ne ma leen foog bay ak yaay naan ba pare mu ne ñu ne ko ana meew mu ne ñu ne ko waaw ñu naan mu door a tasaare mu ne yàlla bu fekkee loolu dama ko defoon xubban fillaahi wa muxlisan lillaahi may ñu génn xuntu ma yëkkati ko 100 mètres ñu génn dem loolu it amul firi ma ne keroog ma waxee kër Birame ma ne boo toogati ci jotaay yi balaa ngay toog ci jotaay yi fàttali maanaam sellalal d'abord waaye tawasul wabtaxu ilayhi wasila na ko wax léegi Yaxya wattabi sabila man anaaba ilayya dina nekk ci nit ku baax ndax alxuraan moo ne wattabi sabila man anaaba ilayya garab gi sax léegi-léegi dañ lay tooñ ngay yëg nit dana def tawasul ci nit ku baax allahumma inni asaluka bi haqqi ibadika salihin tijaan yi xam nañ boo demee ci sirru ziyaara wajihan fi dunia wa fi l-axira alquran moo ko wax wa sayyidan wa xasuuran alquran moo ko wax sang la donc nit dinañ def tawasul ci moom mu nekk sa sëriñ wala ngay ñaan dara bi bàyyi bind na Maam Alaaji Sall ak Maam Alaaji Maas ne ko teewlu leen himmati cheikhikum waaye al amalu saalih tamit yutawassalu bihi maanaam jëf ju baax ju sell nit mën na jeto yàlla in kuntu faaltu kaza wa kaza lillah bu fekkee daal soxna sama doon dawal sama oto dew ba ca digg xàll kat ndeng ba ma taxaw dugal ko sama oto ba mu wàccee ma yëkkati dara jox ko laajuma ko nu mu tudd xaw ma fa mu jëkk dama continuer bu fekkee yàlla rek taxaw na ma di ko def sama jotaay bi may toog li ma ci ñaan yàlla yàlla ma ko defal essayé ko benn bis rek bu fekkee nag mosoo koo def mosoo am jëf ju mel noonu xam naa ne ñàkkut ku ne war ngaa am benn boobu commencé tey mbokk yi yàlla na yàlla defal jàmm coow yi dafa bari léegi du moom ji dafa bari léegi man la ji dafa bari léegi la góor ak Saalum Saalum nga waxoon nit ñi fa ñëw niroo ba doo leen xàmmee fu mu ne jaam yàlla dañoo bari ba doo xàmmee fu mu nekk nii li lay musal nag bokk na ca teey ña muccoon ci xaadisatul ifki ñëpp dañoo teeyoon waaye bokk na ca danaa koy dénk xale yi lu bari ci darsu yi bu nit ki nekkee ci sa wet naan diw maa ngi lay dénk benn baat bu yomb bu gàtt kenn du la ci porter plainte wala boo demee doo fa yàgg yow saxool bu wax lu mu wax rek nan est-ce que loolu yéeme na xam nga doo ko ñàkkee kersa diw moo def nangam ne ko loolu de yéeme na commandant commissaire kii de moo waxoon ne lii de yéeme na dafa boo bëri ay mbokk doo ko yàgg de lu mu wax ñu ne moom ne keroog mbir mi bi mu xewee moom moo ne woon lii yéeme na lii yéeme na fu mu jëm mën naa am sax li ngay wax yéeme na lañuy wax wala yow yaay yéeme benn waaye dafa ñëw ne ma nangam ak nangam ma ne ko insha allahu danaa ci def li ma war yëpp mu génn benn waaye sama morom mu ne ma li nga wax leerul de waaw dama ne ko li ma ci war a def yëpp danaa ko def sama xarit bi ne ma Alaaji Saalum ne ma li nga wax leerul de sëñ bi ma ne ko waaw dafa am ak kilifa bu ñëwee wax la lu xam ne du ma ko def du ma leen mag lañ ak Saalum ak nit it bu nekkee ci yenn kii boo ko jox day am choc waaye du ma fenn te bëgguma caa wax bëgguma caa def li ma ci war mooy ma noppi dama ko naan insha allahu bu soobee yàlla li ma ci war yëpp danaa ko def loolu fu mu jëm li ma ci war ku koy firi li ma ci war bu ma duggee sama nekk ba toog mooy ma ne tekk tekkaaral kese
moom bu demee dara ne sëñ bi nee na bu soobee yàlla li ko ci war yëpp dana ko ci def adduna bi fu nga teew parce que it am na ko xam ne boo na ko moo fontoo génnal nangam déedéet nit it duñ ko def noonu mën naa am bu ëllëgee mu des parce que booy dagg di fala amma saa'ila fala tanhar loolu it alxuraan moo ko wax waa ji ñëw di la laaj lu mu la mënta laaj intervention ndimbal nangam fala tanharhuma wa amma saa'ila fala tanhar seetal xuruj maxraj génnin bu rafet insha allahu li nga ma wax danaa ci bàyyi xel li ma ci war yëpp danaa ko def damay bañ nag bis ni ki tey ku ma waxaat li ma ci war danaa ko def mu ne sëñ bi demee li déedéet damay bañ nag bis ni ki tey yéen ñëpp ngeen di firi nit ñi dañoo yéeme de nit ñi dañoo mën a firi de da nga koy wax fii léegi réseau yi jàlle la ko suba waa ji ñëw ñu ne jumaay daara ji dañ koy ubbi le 22 délégation bi ma ne bi sama waa ji ma ci war yëpp danaa ko def waaw sëñ bi ñëw bu ma bokkoon nekk mandat de nee na li ma ci ba demee sax du ñëw déedéet parce que nit ñi fi mu ne seen firi yi ne yeewu sax boo waxoon dama jaay bi léegi benn baat mu wër balaa jotaay bii ñëw kii mujj nii bi ma ne ko lu ma waxoon bu ko waxee ngeen yéemu danañ ci dolli wala ñu wàññi affaire bi léegi dafa yéeme kon wa amma saa'ila falaa tanhar nit day teewu day yeewu waaye nit day sellal muxlisan lillahi nit ñi mën nañoo taxaw rek Ibrahima waaye buñ demee ba mu dëgër këcc nga xam ne yu ci bëri maanaam xam nañ fan la laa ahmadu illa allah moo tax Cheikh Ibrahima Niass ci lay tëjee nee na bi zahiri shar'i waxoon naa ko fi daaw wan nuuril mubiini urabbi as-salikina bila riyabi sharia bu leer nañ ñi bii waaxu dem julli ji as-salaatu bàyyi mu ne arab li muy fasaa am na fu xam ne wolof moo gën a fasaa mu ne wolof moo jëfandikoo benn baat bu xam ne amul firi mu ne arab ba mu ko jëfandikoo moom am na firi mu ne arab ba mu ne muslim mën naa firi lu bëri bàyyi mu ne muslim arab ba mu ko waxee mën naa firi lu bëri mu ne waaye wolof nag ba mu ne jullit xam naa tukulóor yi dem tukulóor ni ñuy waxee jullit juldo bàyyi mu ne julli rek lay firi muslim moom mën naa wax léegi mën naa wax baraam na ko mën nañoo waxtaan léegi di werante ba yàgg mën na ko aslamtu ci arab mooy ne d'accord naa aslamtu fala yu hakki wala wanam zalama antum ja fastaghfirullah wa astaghfirullah wa rasulullah wa jirullah tawwabur rahim fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman yusallimu aslama yusallimu wala sallama yusallimu musalliman wala aslama yuslimu muslim aslamtu boo ko waxoon léegi bu la neexee mooy d'accord naa ci li nga wax aslamtu laka aslamtu fil islam booy dugg waaye bàyyi mu ne jullit nag ba ko wolof waxee ak tukulóor jullo mu ne amul benn firi julli mel ni mi ñu xam allahu akbar sami Allahu liman hamidah rabbana wa lakal hamd ñu ngi ci jotaay bii ñu ne allahu akbar ngeen ne ñu ngi ci julli déedéet ci jotaay lañ nekk ci conférence loolu conférence lu tudd julli moom da ngay sëgg siggi rukkoo taaya sëlmal waaye jotaay bi toog ñu ne nodd nañ ñu ne ñu ngi ci julli déedéet ñu ngi ci conférence nañu wax dëgg kañ ne julliwul loolu moom ku gum neex nga ne julliwuma waaye bul wax nit ñi ne ñu ngi ci julli moom demeewut noonu da ngay dem ci jàkka ja bàyyi mu ne bi zahiri sharia weeru koor wi di ñëw wala xor yi waaye woon nee na baraxlu xor yi moo ci topp xam naa mu ndaw la santoon mu ne baraxlu xor yi moo ci topp koor gi di ñëw ndaw ko ndaay xam naa ne am nañ problème da nga koy woor ni ko yonent bi jàngale yàlla digle ko bi zahiri sharia barki démb rek benn jigéen nee na ma man daal koor gi lii ak léeg-léeg ma xay ma ne ko yàlla ngay dégg ma ne ko sama yoon ma ne ko yàlla yow li may wax ni xam yow laajoo man daal du ma woor du ma lii ma ne ko ay loolu sama nekk ci yow kay bu neexee nga xëy teg fii sa cin daal sama yoonu Cheikh Ibrahima ba nekkul ci mu ne yow loolu yow jàngul diine loolu nga may dégg ma ne ko yow li may wax yaa ma gën a xam àtte bi ñëw ci man ne ma du ma woor ndax lii ak lii yow da nga ñëw di wax kon bi zahiri shar'i azaka aj makka ak ya ci aju yëpp wan nuuril mubiin alquran ak leer gaa yi nag boo waxee mooy shariatu wal xaqiqa sharia bu leer mooy joxe xaqiqatu bu leer ku sa sharia lëndëm loo mën a woote tuddee ko lu la neex waaye du xaqiqa xaqiqa mooy
taxaqaqa fi shay enquête ci arab xam nga nu ñu koy waxee taxqiq enquête police buy enquête wala ci arab nii enquête bàyyi mooy taxqiq ashurti yu xaqiq policier bi mu ngi enquête lan mooy lan muy baate di taxaqaqa maanaam mu ngi topp affaire bi du xool topp ba yegg al mutaxaqiq mooy ki topp chariatu di ci dox ba mandi ci fa huwa taxaqaqa xaqiqa duñ ci commencé taxaquq duñ ci commencé baatu taxaquq ma ne mooy doomi ku nekk ci charia di féey hatta taxaqaqa waa ji isa taxaqaqa dañ koy laaj bi maza taxaqaqta lan la bi chariati al muslimu yataxaqaqu bi charia wala yataxaqaqu bil xaqiqa nit ñi na tey ci ndox la ñuy màndee ceeb duñ ci màndee dañ ciy suur nit ñi na tey xaqiqa la ñuy bëgg a jël ne di ci taxaqu ci charia ngay nekk di julli la bàyyi wax docteur bi ne dama lay opérer mu ne ko du ma ko nangu ndax dañ may nelawloo te duñ ma opérer duñ ma pikir may nelaw julli jot ma war a julliwu ma ndax maa ngi nelaw ci nelaw yoo xam ne maa ci d'accord ca France mu ne maa bañ maa lànk docteur bi ne ko seen siggi yooyu nag bu ma la opérer ba pare na nga ko baax mu ne ko loolu moom sa yoon nekko ci yow opérer rek sama sëgg bi ak ki may sëggal ak lu koy yàqal lu koy mu ne ko laajuma la dara yow opérer rek docteur bi ne ko li ne kii bi bu ñu la piqûre doo dem quelques minutes ci ngay yeewu mu ne kon d'accord naa opération bu julli gi ca topp sëriñ bi dafa sëgg julli bi zahiri sharia wax naa benn waay tey ma ne ko Cheikh Alaj Baabu naar yi ñëwoon démb ma ne leen gis ngeen kër gi ak jàkka ji matut suñ kër jàkka ji mat na 100 mètres man ma Cheikh Alaj Baabu oto la daan jullee ci mujj dundam yéen ñi ñëpp xam ngeen kër gi Babacar Ndiaye moo daan taal oto bi fajar mën naa am sax man maa ngi tëdd di nelaw waaye kër Alaj Baabu ba ak jàkka ji xanaa yéen ñëpp xam ngeen ko matut fii ak fële oto menn mi lañ daan taal ñu dimbale ko mu wàcc dugg oto bi dem ba ca buntu jàkka ji mu wàcc fàttale ko naa bis oto bi am kii mooy nañ ko yóbbu ñu jàpp ci yet bi ñëwee ba ci fi ñuy gàmmoo ci bayal bi mu ne may leen ma noppalu ñu toog wàcc mu noppalu ba ci kanam ñu yóbbaat ci jàkka ja te bi ñëwee dafa lal kaamil bi zahiri shar'i man mii maa nekkoon ak moom ca clinique Pasteur axiru salaatin laha mooy salaatul jumaati yowmul jumaa le 6 novembre julli na ko wuy ji boroomam 4 heures nangam julli na fajar donc bi mu daan def chaque jour keroog bi mu ko mënta dafa dama Cheikh Ibrahima guddi ma ñëw mu ne ma dama jàpp ma ñëw mu ne ma toogal ma ñëw boobu soo wax jëfee mu ne ma dog bi ma daan def nangam ma ne ko waaw ni daan nga ci def ñaar bii nii benn mu ne ma defal bi ma daan def nii ma toog jàng bu pare ne ko góor gi pare naa mu tàllal ñaanal ma alxamis guddi bi daahiri shari mu génne fukki junne ne ma génnal fukki góor yi ngay njëkk a dajet ku nekk jox ko junne ma ñëw fekk mu nelaw yaram tàng na mu yeewaat ne ma utal beneen junne nga génnaat ki ngay njëkk a dajet loolu mu duma ci shara nga joxal ma ko ma ne kon bi daahiri shari bàyyi leen ci xel wa nooril mu bii nii bàyyi mu ne rabbi salikina noonu laa àndoog taalibe yi noonu laa koy firee man noonu laa àndoog nit ñi shara bu leer bilaa réya bin waaye yenn yi xew léegi bañ leen ko bu leen ci dugg yenn firi yi am léegi yenn dégg yi ni xaw ma fu ñu ko jëlee yenn montage yi yenn loolu indiwut fi yëf yi de joxul ko bàyyi ñes de téyewut yëf yi de mayewut ko de mbir yi bil ixlaas yi li bàyyi wax bi zahiri shara wa noorul mubin julli jàkka jox nit ñi cër xool jaami yàlla yëpp bëtëb yërmande bëtëb respect nit ñëpp moomoo leen la bàyyi defoon rek bi kaw laxa tawran aw bi yoofin wa maratan bi baari sa daaril fasiqiina kusala France bi Belgique bi Roma bi ñooñu bu demaan ay jullit ay taalibe Baay ñoo koy teeru Baay ba muy dem Rome taalibe Baay ñoo ko teeru woon déedéet ba muy dem Belgique taalibe Baay ñoo ko teeru woon ba muy dem Nigéria 46 taalibe Baay ñoo ko teeru woon bi muy dem Guinée gii 1946 cunnum oto bi jaar ci suuf ñu daggal ko billet amutoon lu ñu jëndee billet jëndal nit ñi 1946
mu ne na oto bi jaar ci suuf indi diw ak diw man ma jël avion. am na sax dëkk bu mu dem nee na xañ nañ mën naan ak lekk mais dafa continuer mission. jaar naa dala ba Tinka Maamu Zaria xaw ma Maamu yëpp. ba ma demee Guinée sax yàlla daf ma nattoon fu ma dem rek ma ne fii mooy fan ñu ne dala ba ma ne alhamdulilah boobu moom léeroon naa ko. fii mooy fan ñu ne fii mooy Maamu ma ne alhamdulilah sëriñ bi ñëwoon na fi. Mali fii mooy fan Sigiri ma ne waaw sëriñ bi ñëwoon na fi. xaay nangam bàyyi mu ne ci benn dëkk wër naa lu dem naa sax ci dëkk ñu ne kii bu ñu sonal waay mais dafa continuer doxam mission fan la mujj tey ziyaare bi ñu ànd Mali yàlla booleel ma ci teranga ji sëriñ bi yóbbaale ma Mali 300 soldats ñoo doon garde waxuma bàyyi de Cheikh Mouhamadoul Mahi mii février ma ne xoolal bàyyi moomu mu ne dem naa foo xam ne dañ ma tere lekk dañ ma tere naan man kenn may wër rek téye cartable bi dem Sierra Leone dem Guinée dem Mali wàññeeku ñëw ngoti ba gii Diawoos de Kaffrine bi ngeen di woy keroog la woon mu door a ñibbi. ma ne ziyaare bi xalifa bi dem Mali bi muy dem man jàmbu xeebu bi bokk naa ci ña fekkee yëf yi benn taalibeem bu yem nii bi ñëwee valise la ubbi fanweeri million ne ko sëriñ bi sama at yaa ngi nii maa ngi toog sëriñ bi ñuy ñibbi policiers yi ak soldats yi ko doon gardé mu ne ool ma leen xàll yoon bi muy joxe par 200 000 par 400 000 li may wax lu ma leer la de ñu jógee fii jógee dëkk bi noonu capital bi Bamako dem fu ñuy wax Fano jógee Fano dem du xayde allahumma salli ala rasulillah dana ñëw mais sëriñ bi buy déplacé yow ñiy garde ñoo lay tiitloo yow wax naa ko ba sonn maanaam ñiy garde ñi àndoon ak ñi président ne noonu nañ garde gaaw la wax gaaw dañ doon da ngay tiit yow mi nekk ci kii bi man fàttaliku naa kër Cerno Maahi Aydara ñu toog résultat ji yéeme lool bu jiggi dayoo ba ma ragal sëriñ bi ba ma ragal ma génn am lu ma doon wax ak benn waay mbooloo mu bëri bi ma dellusiwaatee waa ñu ñàng takk fii paaka lii fii ne ma door ma ci denn foo jëm ma ne ko man ci délégation bi sëriñ bi la bokk di mu ne ma fële la wax mu lakk ay fa ne ma il faut venir avec la base maanaam base bi sëriñ bi buy ñëw ku dugg doo dugg ma ne ko man ci di mën a ma ngir yàlla rek ba gis benn waay jox ko ndigal mu bàyyi ma ñëw dugg man sax xaw nañ dafa fa kii ma ne waaw xoolal sëriñ bi ba mu ñëw moom kenn xam ngeen lu indi lii ixlaas waaye tamit kii ñu jox ko moom it man de buñ ma joxoon 30 millions ngudi ba lay teeree ji ba mu dul sax ma bàyyi fa délégation ba jaar ci yoonu suuf su ma ñëwee nangam waaye sëriñ bi di séddale yàlla may ma ànd ak moom Nigéria ñu dem ma fekkee saagu dollar xam nga ci réseau yi lay wax mu ngoog keroog bi mu ngoog saagu dollar ma fekkee réseau yi lay wax sëriñ bi jox ko rakam Cheikh Siraji ne ko demal ci hôtel ba fa nit ñi dal nga séddale ko dëkk bi nu mu tudd bi ñu mu ñëwoon dem ban la Mali ak Nigéria ak feneen fu ñu demoon Mauritanie moom yàggut président Ould Ghazouani bi mu ko dalalee altine saag ba Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Cheikh Ibrahima moom la ko sëriñ bi jox ne ko demal hôtel Atlantique fa délégation bi nekk nga tasaare fa xaalis bi sama bët te bu nekk sax am naa ca xanaa kooku kañ sëriñ boobu it kañ xanaa li fi bàyyam bàyyi woon mu ngi koy sàmm waaye bil ixlaas bu bi tajarrut yooyu ñu bàyyi ci xel su ngeen ma bàyyee fi la ñuy fajal fi la ñuy fekk waaye li ma waxoon damaa ñëw samay biiri bokk fi ma daan jaar yëpp dama doon maslaa rek tay baak njuujee nag katakeel ak waaye fii moom fi laa dëkk wax dëgg yàlla neddoo ko bandom yee moom ay dëkki alaaj baawu lañ waaye man mandaax mooy sama dëkk fa léegi yëleeg tay baak katakeel ak njuujee ni ngeen xam def leen mais fii moom sama dëkk la maa ngi ndokkeel bu baax Thierno Boubacar ñu leen ndokkeel bu baax am naa yaakaar am na nu meloon wala nu kii oloma yi ma gis ak sama mbokk tukulóor yii nga xam ne tànneef lañu démb ba tey te nga bokk ci ñoom ñii duñ toogee nii di déglu ñi jàmm nañu yàlla bu bëgg a dee oom sukk sax am nañ ci problème
te am naa njort lu rafet lu dog ne lu dagan rek la ñuy lekk lu dagan rek bay taxani julli ji sol xool góor gi lim sol mbubb mi nii yu bëri yitteelut ko xoolal ma xam ne lim sol passé wut ñaar téeméer dafa tële yenn yi téye saagam dox di wër wala demee ñii nii yii ñu nekk nii ñun kañ ñoo nekk ci yéen mël ji karab sëriñ bi ak seen a xàllal leen ko alaaji mi jël saagam dem Dakar Amadou kii fële yi waaye ñu ne tekk rek ñii la ñu yàlla di rusé ñii ñoom la ñu yàlla di wa bil muminina wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminina yàlla na ko maa la dimbale waaye bàyyil xel nag góor yàlla yi wër la ñii ñooy seen mbóot ñii ñooy seen secret ak ñoo leen jur sax mu jax tàkk te bañ leen di leen mer ni ñu war a mel la bàyyi yi ñuy sànni dañu leen di xàmmee te bàyyi jooju sànni ci diine buñ ko waxee rek mooy nga am foo yem ak moom mooy ko bokkalul aqida bu la bëgg dugal ci mbiru aqida da ngay bañ mais lu dul loolu mooy yéefeer lay wax gëmut yàlla mais bàyyi ji ne ashhadu an laa ilaaha illallaah li la ci yàlla sant mooy baat bi ihsaanan boo ñëwee fekk sa baay baax yombalal na la boo ànd ak moom kañ yoonu da ngeen di gën a gaaw a yegg bàyyi ak Maawala Jablaay bàyyi Maawala Jablaay bu doon julli day yor ay loxom bàyyi buy julli day banque ay loxom maam Xalifa bu doon julli day yor ay loxom waaw bàyyi kuy bàyyi mu Maawala Jablaay te bàyyi mu ne li ma am lépp kat daggit la rek ci xasanaatu waalidi le 16 bii nii zaawiya boobu maam Alhaji Abdoulaye rëddoon le 16 mars bi lañ koy ubbi bu ñu waxoon ñaata million lañ fa def ku fa dem gis nga ko waxuma rawdu ba fanweeri million wala ñeent fukki million lañ defaat fa maam Alhaji Abdoulaye tëdd pour defaraat ko zaawiya bi ñu engagé waat ko nit ñi yeewu leen xool leen bàyyi ñi ñu doon dundee wax naa leen léegi fu ne ci Sénégal dem na fa te moo doon taal otoom de yàlla joxoon na ko woyof googu de ci digg dëkkam woo leen ma diw mu ñëw toog mu ne diw bismillah bokkam yëpp toog boo fi ñëwee nag yow wane ne man rek la li ma indi rek la ku déggu noonu bokkoo ku lii ku laa nit ñi bala fi ba nga set wecc boo duggee ci seen biir nag li ma walaaj Saloum doon wax Saloum weñu gétt la boo duggee ci gétt bi weñ yi dal la ba nga fees boo ne man ma am maqaama mu ne xaaral rek booy génn ba ci nag wu mujj yu ci gétt gi weñ yëpp dellu ci gétt ga noonu la dundoon yéen ñaar nag waaye nag am na ñoo xam ne boo moytuwul bu leen weñ yi dalee ñu ne sama maqaama bi ndaw ku ndaawa ba mu demee Europe aéroport yeeg buntu yi xam nga boo jubee rek buntu yi courant da ngay Sénégal sax buntu yi day ubbeeku mooy buntu yoo xam ne boo jubee rek mu ubbeeku waa ji fu mu dugg rek fu mu jub rek buntu bi ne nii mu dugg mu naan est-ce que mu jaaxal gars yi buntu bu mu jub rek buntu yi ne nii rek mu dugg mu naan est-ce que waa Sénégal yërëm naa leen buntu bu mu jub rek mu ne nii rek mu dugg mu ne billaahi sama waa dëkk yërëm naa leen buntu bu mu jub rek mu dëkk mu ne billaahi ñu ma bokk lu tarixa yërëm naa leen ba mu jeex ñu ne waaj na ko waaw yow loo yërëmee nit ñi mu ne waaw Sénégal gi ma dëkk kenn mosut ma faa ubbil buntu mu ne fii ma ñëw bi ma ne cëpp ci aéroport bi buntu bi ma njëkk a dañ ma ko ubbil buntu bu ma jub ñu ubbil ma ko moom courant bee koy ubbil rek mu ne Sénégal kenn nanguwul ma ubbil benn buntu xoolal fii ci réewu courant bi moom fu mu jub rek nit ñi daw rek ubbil ma buntu bi adduna bi fu ne ba bàyyiwul xel da ngay am problème buntu yi courant bee koy ubbi rek boo ko jubee rek courant bi ubbi ko nga naan man la ñuy ubbil ñu ngi ndokkeel beneen yoon daayira bi Daarul Muhibbin fii ci Mandaax ñu ngi ñaan yàlla nañ ko teewee déen yàlla na yàlla def teraanga ci dëkk bi yàlla na yàlla jiital yërmande ci woy dawlu yi waaye ñu fi des yàlla yàggal leen fi lool ndaw ñi yàlla nañ jub yàlla nañ barke yàlla nañu xam lu leen di jëriñ waaye yàlla nañ jëriñu waaye yàlla na ko bàyyi fekkee ñun yàlla buñ nekk sabab ba kenn di jeng yàlla buñ nekk sabab ba kenn di dëng yàlla buñ yàq yàlla buñ yàqu yàlla buñ yàqal kenn nit lii ñu yore yàlla buñ ci yàqoo waaye yàlla buñ ko yàqit waaye yàlla buñ ci yàqal kenn nit yu jar a bàyyi xel la nit dana yàqoo ci mbir dana ci yàq dana ci yàqee ñett yi yëpp yàlla bu ñu dal yàlla na yàlla def wërsëg yàlla na yàlla defal ñu ko ñun ñëpp ma koy ñaanee ci dëkk yëpp courant bu doy
te mosal ñu ci xayu courant te may ñu lu ñuy fayee courant ndox mu doy mu barke te mosal ñu ci ay loraangeem te may ñu lu ñuy fayee may ñu it ay tali yi ñu bëgg yoon yu baax xam naa loolu waa tey ba danañ wax amin bu baax pont yeeg yëpp tali yeeg fu ñu ko bëggee rek école yu baax jumaa yu rafet yu jëkk soxna yu baax yoo xam ne lu jur lu barke rek la ñuy jur waaye doom yu jub yu barke yu xam waaye te ñu fekkee seen barke duñ ci dara ump xol yi wa allafa bayna qulubihim yàlla na ko yàlla def suñu dëkk yi dëkkandoor yeeg bokk yeeg tarixa yeeg diine yeeg nit ñëpp yàlla nañ am jàmm nit ñëpp yàlla nañ jub ñëpp yàlla nañ am teraanga ñëpp yàlla nañ dund fan yu gudd feebar yi ñuy dégg yëpp yàlla nañ ci yàlla musal bët bu lëndëm ak xel mu naqare ak diabète ak suukar ak tension ak cardiaque ak cancer ak yëpp yàlla nañu ump accident oto ak charrette ak welo yëpp yàlla nañ ci mucc fakkatulu daanu sax yàlla nañ ci yàlla musal yàlla na yàlla jox ñu dépense yu doy dépense yu teey dépense yu yomb yàlla ñu ko yàlla defal yàlla may ñu ay waruwaay oto yi gën ci oto yi yàlla ñu ko yàlla yombalal te mu gaaw lool te may ñu lu ñu jëndee essence yàlla na yàlla defal ñu ko yàlla na yàlla barkeel suñuy mbir luñ laal yàlla na barkeel Boubacar sant nañ gërëm nañ nii la nii nii mbir yi nii la seen sëriñ Cheikh Ibrahima Niass nii la doon defee kenn la woon kaana waahidan minal muslimiin moo tax Sidaal yi keroog bañ ko tegee di ko seede at na yëpp taxaw ñu ne ko Sidaal yi kaay seede bàyyi kaay seede ko dafa ñëw ne kii julli